dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi mbokk yi mu ngi noonu moom chef de l'opposition di Amadou Ba daal dinay ñaawlu bu baax a baax violence yi nga xamante ni ñoom ñoo amoon foofee ne ci diwaanu Koungheul moom Amadou Ba nag njiital coalition jàmm ak njëriñ ne daal mbokk yi wuyu leen sama turu coalition man daal jàmm laa woote bëgguma xuloo bëgguma xeex jaas yi nañ ko denc nañu denc armée nañu bàyyi daggante kurpañi lenn daal moo ñu war ñun ñi nga xamante ni jamono bi ñoom ñoo sekk langue politique bi moo di génne xam-xam waxtaan jox sénégalais yi la nga xamante ni daal moom lañ bëgg moo di wax leen ku nekk ci ñun ana fan nga nar a yóbbu Sénégal moo gën xiiroo ŋaayoo moom daal li mu jàpp daal moo di violence bi daal dañ ko war a bàyyi comme ni ko waa newetaan di waxee non à la violence nañu bàyyi dóorante yi moom Malick Gakou nag jamono bi itam moom sax daf cee daal di loru ndax nag moom loxo bi daal dafa mujjee damm ba dalee ci ay gaañu yu métti lu ci mënti am daal itam jamono bi ñoom mbër yi nga xamante ni nag ñoom ñoo sekk langum politique bi jamono bi leen rek mooy seen bëbët daal ñu àndandoo doon benn bokk ndey bokk baay dem ci askan wi waxtaan ak ñoom ku nekk daal jaay sa projet mu ngi mel daal yor sa marchandise sam ko sa marché ba ku nekk daal moo ñu jënd la nga xamante ni moom moo ko daal di neex loolu nag politiciens yi jamono bi visage boobu lañ daal di woon askanu Sénégal lu ci mënti am daal itam moom ci Alassane Sall nga xamante ni moom mooy njiital coalition Sénégal kese moom itam daal daf mel ni acte boobu daf koo daal di respecté ndax nag démb itam ci alxamis bi daal dina dajeeg foofee nekk diwaanu Kunkande ay militant Pastef taxaw jël fukki minute wala lu ko ëpp waxtaan ak ñoom saafonteeg ñoom génnee xam-xam waxtaan ak ñoom ne leen kat Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk violence bi daal dañ ko war a teg fële ñun daal démocratie rek la ñuy daal di wone fii nag yu tere de guerre nañu bàyyi xeex bi nañu bàyyi xuloo yu mel daal benn acte bu nga xamante ni dëgg itam nemmeeku nañ ko diggante Bougane Gueye Dany ak ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba jamono bi daal politiciens yi depuis bi mbir mi amee foofee nekk ci diwaan Koungheul ba léegi daal ñoom ñëpp daal dañoo xaw a am benn tiitange dañoo xaw a ragal deltu ginnaaw ci la nga xamante ni nag moom moo di violence bi ndax nag yaakaaroon nañ ni que ci nguurub Macky Sall laloolee di yem waaye nag jamono bi itam ñu ngi gis daal guerre de positionnement yi nga xamante ni daal mi ngi am fii ci diwaanu Sénégal waaye rek lu ci mënti am daal ñoom ñëpp jamono bi benn kàddu la nañu bokk ndey nañu bokk bàyyi nañu bàyyi xiiroo beeg ŋaay bi rek te xam ne ñun ñëpp Sénégal moo ñu tax a jóg te boobee jamono nag moom Bougane Gueye Dany gannaaw ba nga xamante nag ñëw nañ ko coppit yóbbu dugal ci kaso génnewaat nañ ko ñëw nañ ko coppit jox ko ay mbokkam moom Bougane Gueye Dany nag gannaaw sax moomu génne bind na ab bataaxal démb ci alxamis waaye tam waxtaan taskatu xabaar yi daal di remercier bu baax a baax sénégalais yi kat gis naa ni ngeen ma jàppee gis naa seen taxawaay depuis ma duggee kaso ba léegi daal gis naa itam na nga xamante ni daal noonu ngeen ma téye man daal bëgg naa loolu moom Bougane Gueye Dany daal itam daal di remercier bu baax a baax ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay avocat am ak i jigéen ñaalem ndax nee nag victoire bii daal ay avocat am ñoom ñoo ko daal di xeex lu ci mënti am daal nee na moom daal biir na ko ni Sénégal nag justice moo ngi fi ndax nag li mu def nag buñ ko tëjoon rek ñoo xam ne daal Sénégal dafa am lu nga xamante ni daal moom moo di kumba am ndey ak kumba amul ndey lu ci mënti am daal moom Bougane Gueye Dany daal dinay ceinture bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di ay ceinture am daal di taxaw teem nag fas yéene dem ci askan wi waxtaan ak ñoom waaye tam dagaanu seen baat li mu jàpp daal moom moo di assemblée nationale boobee sax la ñu naan coppet jël ko mu nekk suñu moom nag fas yéene taxawal askan wi di leen xeexal ndax nag gis nañ ña nga xamante ni daal ñi fi nekk daal ñoom moom mënuñu benn yoon xamuñu itam nañuy doxalee nguur lu ci mënti am daal moom Bougane Gueye Dany itam dem sax bay tontu Ousmane Sonko kat ne man mii nii donte dañ maa ne coppit yóbbu nag waaye man Ousmane Sonko xamal ni yuuxuma benn yoon gars yi campagne baa ngi neex lu ci mënti am daal ku nekk daal ca boor ba nga nekkee yaa ngi waxtaan ak say mbokk ni leen kat man maa fi nekk ñeneen ñi baaxuñu Thierno Bocoum itam bokk ci coalition sàmm sa kàddu moom itam daal dinay ñaawlu bu baax a baax la nga xamante ni moom moo xew foofee ne ci diwaanu Koungheul moom itam daal di bind ab bataaxal daal ne moom daal bi mu ko déggee xol bu naqar la daal di am dem saa itam ba naan moom Malick Gakou ñu ngi koy daal di sotti daal mu daal di jug ak jàmm lu ci mënti am daal moom mi nga xamante ni moom moo di Thierno Bocoum daal itam lu mu bëgg rek moom moo di ñoom leader politique yi ñoom ñëpp daal ñoom esprit de dépassement daal di waxtaan ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di seen militant ngi ñu def dànk ci xiiroo ak ŋaayo bi nag ndax lii daanaka li des sax ma lu lépp fukki fan ak ñaar ca boobee jamono nag moom Madiambal Diagne mi ngi àddu itam ci la nga xamante ni nag moom moo di débat politique bu nga xamante ni daal wala débat public bu nga xamante ni daal moom Ousmane Sonko mu ngi doon jéem a tëkku Amadou Ba lu ci mënti am daal jamono bi daal yi naan wuré wa dem na këng waxi mag dem dañ caali ndax nag moom Amadou Ba daal daan na joxe ab datam waaw Amadou Ba daal jël na date bu nga xamante ni moom la tànn moo di fukki fan ak juróom ci weeru novembre nga xamante ni daal ñaari fan det lay des ñu daal di tabb ay député yu bees nag moom nee na bis boobu daal la daal tànn ngir waxtaan ak Ousmane Sonko lu ci mënti am daal moom mi nga xamante ni moom moo di
Madiambal Diagne ne Ousmane Sonko kaay bul daw ndax dégg nañ nga naan Kaolack dangaa bëgg débat man nag sa mbër mii di Amadou Ba pare na fépp foo ko woo muuwi la ñun daal ñu ngi lay jox date bi nga xamante ni moom moo di le 15 novembre à partir de 21h saa yoo bëggee daal ñëwal man ak yow ñu taxaw waxtaan ci la nga xamante ni nag moom moo di situation Sénégal. Amadou Ba nag daal nee na Ousmane Sonko foo nekk xaw fa ngay làqatu taxaw ci média yi di wax nag waaye nag di nga xamante ni nag man ak yow léegi ci yaaxaan faaxee nañu jàkkaarloo wax ci xam-xam wax Sénégal itam fan la réew mi toll ak itam fan lañ ko mën a yóbbu te boobee jamono nag Amadou Ba daal mu ngi ñaax Sénégal yi nag nee na xam naa ne da ngeen a juumoon nag waaye xam naa ne di ngeen ñëwaat jox ñu la nga xamante ni moom moo di majorité assemblée nationale ay Ousmane Sonko ñaar turandoo la am ci biir Sénégal daanaka nag fan bu nekk daal nañ ko woon lépp ñaari turandoo ba ñetti turandoo ñu nga xamante ni daal moom lañ ko tuddee mu nekk nag mbégte bu nga xamante itam gis nañ ko fan yi ne ci campagne électorale yi nga xamante ni gis nañ ko ñoom xale yi daal kuñ ci jox turandoom rek mu daal di ree woon nekk daal moom Ousmane Sonko xale yi ay turandoom lañ dañ ko fonk sopp ko ba sax yéen saay ci ay nataal yu nga xamante ni buñ leen wonee day àndandoo ak ay turandoom di reetaan xale yi ndaw yi nga xamante ni xamuñu dara buñ jàkkaarle Ousmane Sonko xaqataay ree wane nag gis nañ seen turandoo lu ci mënti am daal loolu itam may yàlla la te boobee jamono itam nag keneen ku yàlla may jamono bii nag moom moo di ex-commissaire Cheikhouna Keita moom itam daal dina génn am na liberté provisoire loolu nag démb itam ci la nga xamante ni daal moom moo di alxamis bi la ko doomam daal di wone nii moom daal bàyyam mii di commissaire Keita daal nañ koy bàyyi moom sax ki ko daal di bàyyi daal moom moo di juge bu 10e cabinet daal moom moo ko daal di jox la nga xamante ni moom moo di liberté provisoire fàttali nag moom li nga ko téye woon daal moom moo di yëkkati ab tuuma jëmale ko ci njiitu réew mi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko di premier ministre ni ñoom ñaar kat dañoo amoon daal ay xiiroo nga yi nga xamante ni dafa daal di dox seen diggante lu ci mënti am daal moom commissaire Keita génn naan na mbaax dina waxaatam déet nañ ko déglu xool ba xam fu mu jëm ñu daal di wax nag ci beneen biir du miru sàcc 1000 milliards yi de waaye nag bi la yoon nag ak ñaari oto yoo nga xamante ni daal oto Dakar dem dikk la oto yooyu daal nee nañ dafa daal di réer maanaam un bus porté disparu depuis 3 mois a été retrouvé en morceaux au garage mécanique de Wakhinane Nimzatt maanaam daal benn oto bu nga xamante nag ab oto Dakar dem dikk la ñaar la sax neen nag oto yooyee dañ ko daal di maanaam dépiécé loolu nag ñu ko daal di gis sax ñoom ñoo di ay mécaniciens yoo nga xamante ne daal ñoom itam ñu ngi doon liggéeyal waa Dakar dem dikk mënti am daal itam am na ñaar nit ñoo nga xamante ne daal jàpp nañ leen ci ñoom ñaar ñëpp daal daanaka buñ juumul ñoom ñoo daal di def oto bi nag la nga xamante ne nag moom moo di ferraille aw nag ab plainte bu nga xamante ne daal moom Cheikh Diop di chef du bureau juridique et du parc automobile de Dakar dem dikk moom daal moom moo waxoon rek ab oto Dakar dem dikk boo xamante ne daal marque 2742 daal moom moo daal di réer kenn gisu ko am ci itam beneen oto bu nga xamante ne daal dafa daal di réer lu ci mënti am daal mbir mi nag finalement ñoom ñaar ñëpp dañ leen daal di mujjee placé sous mandat de dépôt lu ci mënti am daal ñoom enquêteurs itam jamono bii ñu ngi wëy ni la nga xamante ni moom moo di seenu l'enquête ngir xam ana fan la wàññeent di mujj ak gëtëm yéen ñi am compte transfert d'argent de leen koy sécurité bu baax a baax ndax étudiante bi itam daal di wéki turu N.A. Diop am fukki at ak juróom-ñeent daal moom dañ ko daal di tëj weeru kaso bu nga xamante ni daal at la woon sax waaye itam weer bi daal la daal tëdd lu ci mënti am daal itam ak mbiri di mu demee nag moom moo di benn xaritam bu nga xamante ni daal dañoo àndoon sorti ñoom ñaar xarit bi nag bi mu demee di sangu yi daal di koy dénk la nga xamante ni moom moo di téléphone portable am ci la daal di fexe daal ba daal di jël xaalis ba nekkoon ca compte boobee daal di koy transféré ci téléphone waaye itam daal di koy retiré ji ñaari fan nag itam gannaaw ba nga xamante ni borom téléphone bi wóor na ko ba sonn gisu ko ci la daal di dem porte plainte ñu daal di ko wane nag sa xarit boobee daal moom moo ko daal di retiré ci yow lu ci mënti am daal itam attekat bi nag ca kanam ba nga xamante ni ba mu jàkkaarloo xale bu jigéen boobee daal di jël yooyee yëpp daal dinay nangu ni que moom moo ko def finalement nag yoon daal di koy daan benn weeru kaso bu nga xamante ni daal at la woon sax waaye itam daal di koy amande juróom fukki junni yu nga xamante ni daf koy daal di fay xaritam boobee nga xamante ni moom moo sàcc téléphone am waaye di leen xool seen compte yi ñu daal di wax itam ci opération de sécurisation yi nga xamante ni daal police nationale nag jamono bi toogatul benn yoon guddeewatul yëndootul ndax nag bëgg a aar kaaraange askan wi loolu saa itam moom moo waral daal direction de la sécurité publique nag ñoom daal daanaka ci am opération de sécurisation bu nga xamante ni nag ñoom ko doon def war a nag ñu daal teg loxo lu ëpp ñeenti téeméer nit ak juróom-ñeenti fukk ak ñetti nga xamante ni daal ci ab contrôle lañ leen daal di tegee loxo am ci itam daal juróom-ñetti fukk nit ak benn yoo xamante ni daal ñoom dañoo mandi woon publiquement ñu daal leen di teg loxo ñeent fukk ak ñaari nga xamante itam daal ñoom daanaka seen xel daanaka dalul woon benn yoon ci ñoom ñu daal leen téye ngir def ak ci ñoom enquête juróom-ñeent yi nag ñoom daanaka sabre indien lañ yoroon maanaam sinébar loole lañ yoroon am ci itam ñeneen ñu nga xam te ne daal daanaka ñoom ñëpp daal ci association de malfaiteurs maanaam xool daal ana fan lañ yaaw ngir def seen ñaawteef lu ci mënti am daal jamono bi police caaxaanul kaful fawul li mu bëgg daal moom moo di fexe ba mbir yëpp daal degu ci yoon ña nga xamante ne ñooy taxawaalu di def la nga xamante ne nag moom moo di
enub ñaawteef ñu mën leen jàpp tegaat leen ci yoon waaye tam sax ña nga xam te itam amuñu quarante daal fexe koo wëri ci jamono bi rek Sénégal itam ñu bëri doon tiit ci ay agression itam daal gis nañ itam foofee ne ci diwaanu Colobane nga xamante ni démb daal ab xale bu góor bu nga xamante ni cëb ndar kàmb daal la daal di seen ab benn soxna bu nga xamante ni nag ci ab banque la génn daal di fayee ko salaire am daal di yor posetam moom xale bu góor nag deful dul daal di këf sac bi daal di daw faam ba nag daanaka jooy ba daal di xam na def ndax nag nee na salaire bi nga xamante ni daal ak itam li nga xamante ni moom la ko borom këram yónnee woon loolu lépp la agresseur bi daal di jël ne tàppit yóbbu lu ci mëntaan daal mbir mi nag jamono bi moom femme yi déposé nañu ab plainte ngir xaar ana fan la wanante di xaaret ana fan la wanante di mujj ak gëtëm ngir salaire boobee nga xamante ni yóbbu nañ ko weer bii de natta neex ci moom yàlla na ko yàlla nit mbokk yi mu ngi noonu am mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk lii moo nekkoon tey seen revue de presse mbokk yi suñu fait divers tey nag li ñu jaaxal moo di dafa am benn femme boo xamante ni daal moom daanaka am na lu ëpp juróom-ñetti fukki at waaye moom li mu nax ci ay nit mat na fukki nit ñu nga xamante ni daal daf leen waxoon ni que daf leen di yóbbu Canada femme bi nag jël na xaalis bi te fayul gars yi seen xaalis yóbbu leen Canada xam naa nag dañuy bàyyi rek un peu ngeen déglu ni mbir yi demee bu ko defee nag après ñu bàyyi leen un peu yéen itam ngeen commenté ndax gis nañ Sénégal jamono bi ñu bëri leen rek mooy seen mbébét moo di génn réew mi tukki waaye nag fa la ñu war a jaay itam la nga xam ne moo tax yenn saa bu ñu gisee nit ne leen mën naa la yóbbu nga tukki rek dañuy dem ñu déglu ko. maire bi maire Ndeye Fatou Thiam moom laa jox sama 4,5 millions fekk mu ne woon daf may defaral pour visa Canada bi ma expliqué nag ma daal di d'accord ci li ma wax mu ne ma da ngay ñëw soo ñëwee nga jox ma avance 3 millions amul bàyyi soo demee ba egg 1 million bi des nga joxal ma ko sama doom bi nekk Canada boo ko joxee mu nekk 4 millions léegi ñu toogaat quelques jours mu woowaat ma 2 semaines 3 semaines mu woo ma ne ma Ndiaye ma ne ko naam mu ne ma buntu su amee da ngay profité ci buntu bi bàyyil ma wutalaat la Schengen bi jox ma 2 millions ma ne ko non man yoruma 2 millions maa ngi 1,5 million bàyyil ma jox la ko ba daal di koy jox 1,5 million fekk 3 millions yi day nekk 4,5 millions maire bi mu ne ma tey ëllëg suba tey la xale yi di départ suba la xale yi di dem lu ne mu dima ko def may waaj ba au dernier moment ma ni ko Ndeye Fatou mu ne ma naam ma ni ko damaa bëggoon nga delloowaat ma sama xaalis ndax xool daal li jëmu kër mu ne ma léegi date sangam la 25 ñëwal soo ñëwee ma jox la sa xaalis ma ni ko waaw date bi jot ma toog xaar ba date bi jot bi date bi jotee ma woo ko téléphone keroog laa ko gëj a dégg bi ñuy waaj a tabaski ma ñëw fi def médiation ak waa këram yi bi ma ñëwee waxtaan ak ñoom doom ji jigéen ji ni ma doomam bu ñuy wax soxna la xaw ma nu mu tudd ni ma ne ko dama naroon a def plainte mais dama ne bala maa def plainte naa ñëw waxtaan ak yéen ba pare mu ne ma ni police ni gendarme dañuy wax jox la nga wax delloo leen. doomam wax ma lool bi ma waxee loolu ma ne ko mu ne ma ne ko sa yaay daf ma defal décharge mu ne ma daal mère bi mag la te dafa feebar bon feebar na après daal dinañ la revenir wax ma wax boo xamante ni teguwul fenn ma toogaat 2 mois 3 mois dégguma dara ma daal di plainte bi ma plainte naa police su DIC plainte naa gendarmerie Colobane plainte naa police frontière boobu ba léegi amaguma benn lu ma leer daal amaguma ci dara loo xamante ni satisfaire na ma parce que fu ma plainte dañ naan ma après dañ may woo entendre ma ne ma léegi madame demal dinañ la woo ma def ko ci police yëpp même police bi nekk cybercriminalité sax foofu laa njëkk a plainte mais ba tey 0 après nag bi ma xalaatee nag li ma doom ji wax ne ma du mujj fenn ñun ci dëkk bi lañ dëkk duñu ay dof dama daal di ne kon est-ce que kon du ma gëm li ñu wax parce que nee nañoo boo ñu plaintee du mujj fenn kon du mujj fenn boobu maa ngi koy bëgg a gëm léegi nag li may ñaan ndimbal mooy damay ñaan ndimbal autorité Sénégal di ñaan ndimbal monsieur le président parce que tamit maire bi yàgg na koo def depuis jamonoy Abdou Diouf ba léegi mi ngi koy def te mujjul fenn ñuy ñaan ndimbal rek bu ñu mënee dimbale ñu maire bi delloo ñu sunu xaalis parce que ay doomam dañu basé wu ci ne waaw maire bi mag la ñun xamuñu fan la dugal xaalis bi man duma ko mën a gëm ndaxte doomam di sëtam mooy bind décharge bu ñuy joxe xaalis mi ngi toog kon ay waa këram war nañoo yëg ni maire bi mi ngi encaissé xaalis jàmbur. boobaag léegi yow. mois. bientôt 1 an. bientôt 1 an. mujjul fenn daal. mbokk yi dégg ngeen ka nga xamante ni moom moo njëkk a addu ci mbir mi
ndax nag nee na moom daanaka daf ko njëkkoon versé mu war ko encore ne ko kat soo bëggee mu gaaw danga may dollil 2 millions mu ne ko man 1,5 million laa yor ba itam la nga xamante ni moom moo ki daal di tegu waaye daal itam ak li doomu maire bi wax ne ko dañuy wax ñu dégg ñun itam ñuy wax delloo leen kon kooku Njaay di wax naan lépp lu naar bu ndaw mi di wax rek ca xayma wala ko dégg xëy peut-être moom dafa xam ne kat waajuram daa am branlo waaye itam nag li ma jaaxal moo di ko am 80 ans naka la ñuy jëflanteeg moom loolu tamit jaaxal na ma lool ñu déglu itam keneen ko nga xamante ni moom daf cee daal di loru ñu déglu ay kàddoom. man maa ngi ko joxoon 3 millions francs jour bi bu ma waree dem jour boobu la ma woo ay 3 heures benn numéro inconnu bu ñuy wax Balde ku muy liggéeyanteel kooku woo ma ne ma finalement annulé nañ dem bi parce que amul signature xaw ma am daal loolu daal la ma expliqué tegul daal sama loxo lu leer. yow depuis loolu ba léegi maa ngi déglu ba mujj bind ay plainte. yow fan nga. maa ngi waroon dem Canada. non man maa defoon noonu rek pour comme mbégte la dama war a dem jàpp naa ne war naa mën a dem si jàmm ñu ñaanal ma dem moo taxoon ma def loolu. il paraît que kay dégguma pare woon naa ba 3 heures ma waroon départ ngoon gi ma waroon dem nee na ma vol bi 22 heures 3 heures si ngoon ay 3 heures 4 heures la ma def si kii la ma benn numéro inconnu woo ne ma finalement doole mun a demati parce que man la mel ci am boole fu ma jox la kii bi passeport bi sa passeport donc ki cachet bi moo am tuuti problème xaw ma nangam loolu daal la ma expliqué quoi waxuma dara lu leer. d'accord mais non am na yoo xamante ne moom mënut a ñàkk mais bon sant yàlla rek mais am na yoo xamante ne joxe naa mais am na yoo xamante ne moom garde naa sama yére parce que xam naa ne maa ngi doon def xel ñaar parce que maire bi moom dafa xaw a doy waar daal. man moom daanaka xanaa mbooloo bi maa si jiitu man depuis mars 2023. yow daal waaw sama non 3 millions laa ko joxoon. mais et 82 ans. di ngeen koy jox xaar nekk ci loolu. non xam nga rek lu ñu gëmloo am na benn pion bu nekk ministère boo xam te ne moom moo koy lijjantil affaire yooyu noonu loolu ma expliqué woon ba may ñëw rek ay passeport la yoroon passeport jàmbur mu gagné ma confiance ma jàpp ne kon xëy na lii man moom mun na ma yóbbu moo tax ma dem ma bàyyi ma kii ak message bu ma woon këram aussi ak waa këram yu ma fi fekk gardien yëpp am na ay témoins yu wóor kay yoo xamante ne leer na ne ku ma ko yóbbu tamit moom it loolu la ko gëmloo woon moo tax. yow daal lu baax na tudd. ñaata la yoreel. ici dans sa maison même, 11 millions francs CFA, pour un voyage donc de mes cousins, de mes frères, etc. Donc pour au moins 12 personnes. Mais je lui ai remis vraiment un montant vraiment donc de 11 millions francs CFA. Ceci remonte depuis août 2023. La première décharge a été signée le 26 août 2023. Deuxième décharge parce que je lui ai donné 2 tranches. Une première tranche de 10 millions en liquidité et enfin une deuxième tranche de 1 million aussi en liquidité. Donc la deuxième tranche là, je lui ai remis vraiment donc au fait vers début septembre 2023. Waaw man bon confiance boobu d'abord mën na wax ki ma boole ak moom parce que sama nit la sama nijaay la wala sama mbokk la. La preuve ci biir xaalis bi ci 11 millions yi moom am na 4 millions ci biir xaalis. sa nijaay bi. waaw sama nijaay xaalisam moom. xaalisam am na presque un montant de 4 millions ci biir parce que moom tamit dafa bëggan ba vraiment donc en fait ay jarbaatam ñu voyager donc ce qui veut dire que moom tamit il est victime tout comme moi. amee suñu contact entre nous créer benn groupe donc mbooloo bi nga gis nii on est presque une vingtaine ou plus même donc collectif boobu nu mu tudd nag ku ci nekk am nga cette décharge ku ci nekk am nga photocopie donc aussi de la pièce d'identité avec qui il travaille parce que ñun moom ñu ko joxe sa xaalis. bon man en principe 3 mois mi bon vraiment mi ngi ci décharge bi au-delà de 3 mois donc remboursement intégral donc de mon argent loolu mo wax. Dakar Samb. lan. non bokkuma si ñi maire bi yoreel sax mais samay xarit ak samay jabaar la maire bi yoreel. ana say xarit. ñu ngi nii sama jabaar baara ñu samay xarit lañ. waa fekkuma ci dara mais am na lu ma ci wax ci moom ndax au début lu bari wax nañ ma ko ci moom ma xam ko. loolu la wax ci ma xam ci li may wax ci mooy ñii ay jàmbaari sax tëdd lañ ñuy liggéey seen xaalis mu lew leen doom ñii ay 4 millions ñii ay 5 millions dañ ko liggéey te réew mi xëy na ci risque bëre parce que maire bi dañ ko sécuriser passé parce que am na lu ma ci xam mais dañ ko sécuriser man woote naa ñu ma kii dañ ko sécuriser. mu ngi noonu lu ci mënti am daal xam ne ni que plus de 35 millions daal moom soxna si daal dina koy jël
daal di koy encaissé te kenn xamul fan la ko dugal kenn gis ko itam ndax nag nee nañ ñoom daal boo xoolee sax dañuy ñëw këram duñ ko fekk ñu naan daa feebar ak yooyu mais daal lu ci mënti am ngeen xam ni que ñii nii jamono bii ñoom ñoo fa jàq ndax xam nga nit ku dem ba togg ay ceebu ginaaram dem ba jënd ay valisam bëgg a tukki ñu woole finalement ne la kat mbir mi dañ ko daal di annulé xam ngeen loolu doy na waar lool mais lu ci mënti am daal lu ci mënti am xam leen ni que daal mbokk yi mbir maa ngoog doy na waar trop nag léegi nag ñoom situation bi tamit daf leen dépassé ndax xamuñu fan la ñuy jëlaatee seen xaalis fan la ñuy amaatee lu toll noonu te itam moom maire bi jox nañ ko seen xaalis gis ñu ko lu ci mënti am daal tamit jàpp nañ ne que réew mi moom réewum justice la te itam réew mi moom réewum yoon la lu ci mënti am dinañ ko gérer ba képp ku nga xamante ni daal moom maire bi lekkaloon na la ñu daal da koy delloo ci jàmm ak salaam mbokk yi mu ngi noonu am mbégte kontaan te jërë ngeen def ni ngeen di ànd ak ñun